ah nijaay sonn nga de suba ba léegi yaa nga ci àll bi. ngay ani xale yi. fooyi nañ ñu ngi ci bopp koñ bi. ci yàlla. waaye ñoom baa añ nañ. añu ñu de xanaa ndoxum kese tey kay nijaay dañoo wóor dañoo dogagul kay waaye dañoo wóor. billaahi métti na. métti na wante mu ñor kenn du na sonnoo. 5 heures du matin laa xëy pour bañ rek ñu yeewoon doon nga laaj ma dépense du mu ko am. aman kañ dama yeewoo dama tourné gisuma la waaye gëmal yàlla nijaay xamal ne yàlla dafa am lu mu lay may léegi mu jot. li gën a métti ci góor mooy mu xëy ñu laaj ko yoon te mu war kaa joxe. nijaay comprendre naa la nañu muñ rek. mais muñ dafa am fu mu yem. bul weddi yàlla nag bu yàgg nga weddi ka de. déet weddiwu ma ko sax. waaye dafa métti. yàlla baax na waa nijaay dafa mel ne dafa am kuy fëgg de. kooku bismillah. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. kër monsieur Ndoye laa doon laaj ñu ne ma fii la. waaw man la sant wa. Diouf. Diouf doonoon say tànk. boo fàttalikoo monsieur Ndoye am na 3 weer ci ginnaaw defoon nga benn demande ci benn entreprise bu nekk Yoff. loolu yàgg na. ñooñu du nit du dara. dama fa jaabante ba tas. man nag fa laay liggéey ñooñu sax ñoo ma yónni ci yow nii. baal ma de. waaye ci nga bokk. waa déet bul ma ci xasaale yow tamit man dañu ma yónni rek. ñu ne. waaye ñoo ma jox lii benn convocation la. nee nañu suba noo mën a def ba 8 heures fekk la fa. man dépense la tar. parce que liggéey bi nga doon ut noonu dañu la ci soxla. dañu ma soxla. waaw loolu daal moo nekkoon samay tànk maa ngi nii di dem. jërëjëf. amul solo ñoo ko bokk. Diouf a ñoo fa bàyyi Samba borom ngaay. mais 8 heures la ñu wax de. 7 heures dana ma fa fekk bu soobee yàlla. maa ngi daw. doo xaar reer. na si jàmm bare merci beaucoup. ak nga ci de mën nga xaar reer. yow dëgëroo fit rek bu xaaroon reer loo koy jox. nijaay yàllaa ngi fi li andi lii andi liggéey mën na andi leneen. lii de yàlla rek ko mën. waaw boo muñul woon lii du la fi fekk. mën naa ba bëgg a dee. bu yàggoon nga weddi yàlla nag weddi nga yàlla sax. déet jotuma ko weddi nag jotuma ko weddi de. waaye nag lii la ñu naan ku yàgg ci teen. baag fekk la fa wala fa ka wax. man nag dama foogoon ni teen bi dañ ko ub. ubbuñu ko dana ko wengal dong waaye ubbuñu ko. tey moom xanaa kontaan nga. weesu kontaan. dañoo àgg ci biir.